def na bureau yi tamit ci réew mi muy ki nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diallo di sa naataange ngeen bokk kër gi ngeen ne fan yi mu am wax joo xamante ne xëy na wax na ko Sénégal yi tamit jël wax ji am fuñ ko yóbbu xaw ma ñi mere nañ ko ci ñi waaw dégg na ci ne daal ci wax jooju. ah mais hélas dafa juum rek ñëppay juum. mais est-ce que loolu juum la ñi ko ñenn ñi d'accord est-ce que juum la parce que juum nee nañ nit dina wax benn kàddu bàyyi mais dafa insister ci wax ji nee nañ kooku juumul. li ma ci mën a wax daal hélas mooy man nit lépp loo mën a def soo nee maa ngi jéggalu jàpp naa ni dangaa juum moo tax ngay jéggalu xam nga duma toog naan la Pape Cheikh Diallo li mu wax rafet na dama la ko wax mais dinaa la wax ni la xam naa dafa juum man def naa benn interview wax ci weer yii ci ginnaaw ñi ëpp ci samay soppe génn ni oustaz ni nga waxee d'accorduñ ci suñu sañoon nga reprendre ko jéggalu sénégalais yi parce que ni nga waxee d'accorduñ ci su ma rëyoon tey wala ma naan maay oustaz Modou Fall borom xam-xam laa nangam ak nangam duma ko def comme ñi ëpp ci nit ñi man bu ma jàppee lii ñi ëpp ci nit ñi lee lañ jàpp dama leen ciy fekk si ne leen maa ngi jéggalu xëy na kon damaa juum hélas mosoo juum bataay keneen ak keneen day juum nit lépp loo wax te bi nga koy wax xëy na jubluwoo ci tayeef nga rectifier xam nga man ci kan laa dul d'accord ki wax njombe ba pare ñu ne ko li nga wax njombe la mu taxaw fi mu taxaw man d'accorduma ak kooku duma la ne li mu wax rafet na mais dama la naan dafa juum comme jéggalu na ah sunu borom sax dañ koy tooñ di ko jéggalu mu nuy jéggal yàlla li nuy def ci bàkkaar buñ ci toppoon hélas musiba am waaye moom sunu borom dafa wax ni su ngeen defee bàkkaar jéggalu ma man yàlla ma jéggal leen su ngeen defee bàkkaar su ngeen ma jéggaloo man yàlla ma jéggal leen dinaa jéggale bàkkaar yépp ba mu des bokkaale inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dalika liman yashaaw moom yërmandeem foofu la toll ah comme moom jéggalu na dañ ko jéggal rek te ñaan yàlla mu bañ koo dalati rek incha allah ndax sénégalais moom loolu da ciy baax nit léeg-léeg foog ñu koy comprendre. c'est que accident dana am ci làmmiñ comme ni muy amee ci tali bi ñoo teree oustaz Modou Fall dund munuñu koo teree dem fi mu bëgg a dem munuñu koo teree def li mu bëgg a def benn arme képp lan am mooy oustaz Modou Fall juum lu toll ni tarfatal ayni ñu langaam biitu jaxase ko àdduna ok juum yooyu nag yow yaa koy moytu bokk na ci booy wax lépp looy wax na nga ko maîtriser parce que ñi la jonkonu di la xaar daa bari de am na oustaz yoo xam ne yow la ñuy jonkonu am na ay nit ñoo xam du ñu ay oustaz yow la ñu jonkonu di la xaar muy benn danañ la xaar ci communication bi ngay def loo wax te waroo koo wax nga juum ci ñu appliquer ko wala ñu xaar la itam ci yeneen façon pièges yi woo jigéen fay ko 100 000 ne ko dama bëgg nga amal ma audio wam wala vidéo wam day am ci suñu milieu bi dañuy fay jigéen 200 000 wala 300 000 ne ko oustaz Modou Fall lañ bëgg rek benn vidéo wam soit da nga koy invité sa appartement mu ne dung kon yooyu mi ngi am ba gaa yi ngi koy dund ci biir milieu bi nga jël ko benn 2 minutes sax bëgg naa li am solo mooy na kanamam feeñ ñu xam ni lii du montage. mais yéen oustaz yi loolu amul seen côté de. hélas yow fii bu fi yonent bi wàccoon sax ñu tàndar ko pièce. loolu mos na la arrivé oustaz. laay la dama ne li pièce yi ñuy lalal laa lay expliquer. ñoo xam ne dañ leen di fay xaalis pour ñu woo la allo oustaz man dama laa bëgg di jooy jéem a wax ak yow appel vidéo ne la tay photo capturer ko. wala nga wax ak ñoom ay message ñu capturer message yi wala audio di ko envoyé nte hélas am na jigéen ñoo xam ne lu ne lañ leen di fay pour ñu daaneel ñu ñun jàmbaar amu ci de ku yàlla dimbalee am rek te yàlla na nu yàlla di mbuur mbalaanu suturaam ba kenn du ne ñu fàng ci marché ngelaw bi marché ngelaw bi mooy Facebook bi ak WhatsApp bi sa vidéo la ñuy téye chantage la invité la sa kër lamp yi daf ci am yoo xamante ni bii caméra ciy nekk benn carte mémoire bu ndaw lañ ciy def. waaw technologie dafa avancé. am ci verre yoo xam ni day ànd ak caméra. am ci yoo xam ni montre la. dañuy toog ak yow papa ay oustaz man nag dama laa bëgg xoolal heure bi sa montre bi di xoolal mi ngi lay jël bu nekkul oustazu nandite. xam li temps bi di doxee. xam li temps bi di meñcee. nga respecté ko.
jël bu garaaw lañ lay daaneel yàlla nañu yàlla suturaal. yal nañu yàlla suturaal. racisme bi noo ko gisee léegi ci àdduna bi tey wàllum racisme bi nga xamante ne tey xëy na nit ku ñuul ak nit ku weex racisme boobu léegi tey ñu dem ba moment boo xamante ne nit ku weex mënutul supporter nit ku ñuul wala nit ku ñuul mënutul supporter parce que lan moo waral loolu. mais xam nga El Hadj loolu daf fi yàgg te nit ku ñuul moo war a am fulla xam boppam boo ñuulee da ngay respecter sa der bu ñuul gis nga nit ku ñuul dafa am loo xam ne daf ko nuróole ak kaaba gi par exemple nit ku ñuul moo kaaba gi ñoo bokk couleur du dëgg ñoo bokk ñuul gi. racisme yàgg na fi tey boo demee Italie boo yéegee ci train bi waaw yow def nga Italie foofu xam nga fa nu fa racisme gis nga tubaab bu ñëwee war a toog fii gis la yow mi fay toog ngay nit ku ñuul jaral na ko taxaw ba Fuuta wala ba Saint-Louis pour bañ a dend ak yow wallahi alazim da ngay gis tubaab dal na ma ay yoon ba léegi bàyyi naa ko da ngay gis tubaab aéroport mu yor bagage yu bari wala ci train bi mu yor bagage yu bari nga bëgg koo dimbali nga ñëw di ko jàppale mu xool la ngay nit ku non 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 merci lim yor mënu ko mais nit ku ñuul la bëggul mu téye ma dimbali ko nga dugg ci train toog première classe contrôle bi tubaab la yow nit ku ñuul bi toog première classe déjà da nga koy gêner parce que jàpp na ni amoo biiwu première classe il faut mu teel a ñëw laaj la ko wala mu ñëw di la leeralal naan la fi nga toog première classe la pour nga xam ko yooyu yëpp dafa bari ay façon yoo xam ni boo génnee da ngay gis ñoom ñu koy dundee ak ñun dun ñu mas a bëgg mais xeebel googu ndax ñun nit ku ñuul ñi ñàkk ñu fayda wala ñu am lenn luñ leen wan loo xamante ne moom lañ ñu xeebee wala ñu téye parce que da ngaa gisul tubaab bu bëgg a ñëw ci ñun mais gis nga nit ku ñuul ku bëgg a doon tubaab bàyyi sa làq di làq jàmbur mais da ngay gis ku jur doomu sénégalais sa maam dëkk njàmbur gii mbaa kajoor gii nga naan sama doom yi dégguñu olof non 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 je ne parle pas olof parce que te yow ñii seeni maam ca àll ba leen juddoo gis nañu fi tubaab bu bàyyi déjà kooku hélas bëgg naa bàyyi lim nekk fekk ji tubaab bi ci lim nekk mais tubaab bëggu la ñëw ci ñun li ma lay wax boo demee Europe da nga koy gis nga ñun ñoo complexe am say doom naan français la ñuy wax dégguñu olof je ne parle parce que j'ai di dof lu te yow sa maamaati maam il est de Bawol mbaa Kajoor waaw mbaa Saalum ah Saalum wallaahi nga bàyyi fi sa cosaan bàyyi fi sa aada di tubaab lu te mënoo tubaab ba tudd Marie Louise mbaa Marco Fatou Nogay Mor Issa Xujja kese sa tur mënoo koo changé mënoo fexe ba fi nga juddoo woo fi il faut nit ñi xam ni sénégalais yi nanu amaat ful la ndax tubaab yi supporté wuñ no Cheikhul Khadim daa jàmmaarloo ak ñoom Cheikhul Khadim dafa jàmmaarloo ak tubaab bi yor pouvoiru àdduna Sëriñ Tuubaa boole ñaar yépp am pouvoiru àdduna am pouvoiru alaxira ndax moo wax ni malakanil maliku dunyan wa oxran nifaali wa ibqaa'i wa fawdi bila ana bi kaw ni qadimal Mustafa tatabayanu Cheikhul Khadim nee na ñaar yépp la ma yàlla may moo tax bi ma jàmmaarloo ak tubaab bi ma am ci ndam Sëriñ Tuubaa complexe wul tubaab mukk ndax bu complexe woon tubaab li mu fi réussir du ko fi réussir ba mu ne bañ tubaab doy na jaamu yàlla tubaab Sëriñ Tuubaa complexe wu ko parce que bu ko complexe woon lim fi réussir du ko fi réussir mas naa ko wax sëñ Mamour Mbacke atam mu ñëw Italie police yeeg tubaab yeeg ñépp bokk ci convoi bi ma ne ko ña bañoon démb suñu nangoo tey seen pexe jubul waaye sa maam moo baax Cheikhul Khadim moom mi ne yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara yaa hadiyan radaa Cheikhul Khadim toppul kenn koo xam ni tubaab bi daa jàmmaarloog yow métit bu ne mu teg la ko tëj la prison pendant 7 ans bàyyi la taxul mu may la liberté nga am pouvoir u fayyu am ñu la gëm topp ca sa gannaaw nga xam ni sa ndigal la ñuy déglu loo wax ñu exécuté ko ñu ne la Ahmadou nooy def ak tubaab bi nga taxaw ni baal naa ku ma mas a tooñ Serigne Touba baal naa ñëpp afawtu anil aada i turran Sëñ Touba li mu bind dafa leer daf ni baal naa ku ma mas a tooñ moo tax danaa faral di wax ni yéen murit yi ku ciy fayantoo déggoo bayit boobu ab murit day jéggale parce que Cheikhul Khadim moo bind ni afawtu anil aada i turran baal naa ku ma mas a tooñ dégg nga wax bi ku ma mas a tooñ wala nga lor ma
baal naa la man Cheikhul Khadim. kon ab murid hymne national am baal naa la war a doon. moom la war a doon sëñ Touba ko bind. wallaahi afawtu anil a'da'i turran baal naa ñëpp man Serigne Touba. moom la war liñ ma def ak. liñ ma tooñ ak ñiy waaj a ñëw ak caricature yeeg ñi may tooñ ak ñëpp man Ahmadou topp ma kenn. ñu ne ko lii nag pour lan mu ne lépp dama koo def ngir jëmmi yàlla. kon li am solo mooy ñu gën a xamaat sunu bopp. gën a xam fi ñuy teg sunu tànk. gën a xam ñun ñooy kan lan la ñu représenté ci l'islam. xam ki nu am mooy kan te mooy Seydina Muhammad. xam bu baax a baax li nga xam ne moom moo tax yàlla wàccee ñu ci àdduna. loolu daal ñu ngi koy bàyyi loo waat xel ñëpp incha allah. incha allahu rabbi loolu ñu ngi koy bàyyi loo waat xel bu baax a baax rawatina yëpp ki nga xamante ne jullit nga lépp li nga xamante ne mooy suñu wareef rek mu di jéggale ak jëlale waaye oustaz am na ñoo xamante nag dañ ma yóbbante ci pour nga dénkal leen ay kàddu ñi nga xamante ne mooy célibataire yu góor yi ndax nee nañ sedd bee ngi ñëw taxaaju góor ñëpp dee nañ ci géej gi nañ leen dimbali ñëw ñaan si leen. waaw xam nga. nee na yaa mën ci célibataire yi dara. waaw xam nga célibataire yi nag léegi dama cee bari ay xarit. damay romb yenn saa ay nit oustaz man sa fans laa mais xeer yi ñuy dóor ñun célibataire yi dafa metti ba ma waxoon leen ni leen bàyyi naa leen sànni xeer. mais xanaa ñaanal leen rek. ci kii bi 2021 bi. 2021 bi waaw ñoom ñëpp ñu góorgóorlu. célibataire yi nañu am soxna ci 2021 bi. konsolu caam geeg am geeg waaw ñoom ñëpp nga xam ni. wax naa ni li tax mu metti mooy yaay lemal sa bopp sa yére. soo guddee wee dañ la naan añ baa ngi ci waañ bi. reer baa ngi ci waañ bi. yaay jëlal sa bopp yaay lemal sa bopp boo amee rakk bu jigéen moom am na problème ndax lépp moo koy def. sonn nañ nag. waaw bu sa connexion jeexee guddi sax da ngay am problème xam nga célibataire yi duñ yàgg ak connexion. ñoom boo leen mayee 1 mois 10 jours mu jeex ndax foo leen fekk dañuy am jot. yàlla taxawu leen. benn waa ji ma ne woon confinement bu njëkk ba ñoo nekkoon sacrifice yi ndax ñoom rek la ñuy yónni cas d'urgence. mais parce que boo amul responsabilité kay. bu gars yi dee yónni la rek. ndax am na ñoo xam ne moom duñ nangu seen soxna yi di génn ci yenn risques yi. bu ko defee nag comme yow célibataire nga bàyyiwoo ci kër gi dara kenn xaaru la boo ñëwee da ngay jubali sa néeg tëdd. kenn du la yow bu tabaski jotee amoo kenn ku naan la papa kii baa ngi nii wala yow la ñuy xaar añ. waaw yow daal da ngay toog rek bu ñu wootee nga génn ndoog ñëpp ñëw. jàppale ñu ren nga am ci xar. jàppal ñu ren. loolu nga am ci xar bi. bu ko defee El Hadj ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp. célibataires yi yal na yàlla taxawu leen. yal na yàlla sàmm leen. xam nga nag Sénégal moo bindoo noonu. réewum jàmm la. réewum kaf la. réewum tooñante la. loolu lañ fi am. yal na nu yàlla defal sutura. ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla defal sutura ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di kontaan bu baax a baax ci dalal bi nga xamante ne dalaloon nañ ko fii ci Sénégal Buzz 221 mbokk yi nii leen koy defee rek saa su ne di leen dalal ñi nga xamante ne yéen a ngi leen di xaar fii ci Sénégal Buzz 221 ci actualité ñu waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne moo di xew-xewu réew mi waaye mu doon ci côté bu mu mën a nekk rek dinañ ci waxtaan yi indil leen ci xam-xam indil leen ci suñu xalaat partagé ko ak yéen oustaz kontaan nañ bu baax ci dalal bi dernier mooy lan lay doon ñu tàggatoo. jërëjëf El Hadj man tam kontaan naa lool vraiment ci waxtaan wi nu seq. ay jàmbaar ngeen macha allah bëgg fu ñu toll. ngeen di delloo nit ñi ci yàlla ñu koy wax ngeen koy tasaare. yal na yàlla barkeel seen liggéey. yal na yàlla sàmm leen ndax li ñu bëgg a wax bu ñu toogee fii di ko wax xëy na mën na bañ a jote fépp. mais yéen a tax ñëpp di ci jot. yal na yàlla barkeel seen liggéey. yal na yàlla sàmm leen ñaanal njiitu réew mi ak soxnaam ak mboolem ñi nekk ci gouvernement bi yépp ñaanal sunu kilifa diine yi nu fi am Serigne Babacar Sy Mansour Serigne Mountakha Bachir kilifa yi ñoom ñëpp yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla barkeel leen ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla def ci réew mi jàmm maa ngi ñaanal ñëpp fu waaye mën a nekk daal yal na yàlla may la jàmm ju bare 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 bi jaahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam wasalaamualeykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf mbokk yi noonu la oustaz tàggatoo ñu dalaloon ko fii nga xamante ni moo di Sénégal Buzz 221 du chaîne bu mag bi nga xamante ne yéen a ko taamul seen bopp di ko bàyyi xel ndax lépp lu rus ci information rek wala ci xibaar ngeen mënu ko am partagé ko ak yéen mbokk yi di kontaan bu baax a baax di leen jox dig daje ci beneen numéro incha allah jërë ngeen jëf.